Momy Bousso Seck Momy Dany nekkoon suñu njiit fii ci kër gi tey ji nag mu am 40 jours ñu denc ko ñaan yi daanaka dañuy fàttali rek ndax ku si nekk ñaan yi yaakaar naa ne benn la 40 jours yi nga xam ne nag tey ji njiital kër gi di boroom këram di Bougane Gueye Dany daf ci def témoignage yoo xam ne nii ku ko liir tey sa xol dafay tooy ku ko liir sa xol dafay tooy ndax dikkaat na ci digganteem ak Momy Bousso Seck photo bi ko illustré rek boo ko xoolee xam ne complicité moo amoon ci ñaar ñi xam nga dañuy dem naan nit ñi buñ bëggantee dañuy dem ba niroo boo ko xoolee si sa soxna da ngeen di dem ba da ngeen di niroo moom la ñu gis ñoom ñaar ñi da nga naan ay seex la wala ay magax rak yoo xam ne ni ñoo bokk photo bi regard bi nga gis nii nga xam ne regard bu sincère bi nga xam ne moom la ko Momy doon xoolee sourire bi nga xam ne moom la Bougane andi ci photo bi muy mbégte complicité bu amoon seen diggante bu la waxee ne tey kii wàññeeku na da lay wóor ne kon kii nii nga xam ne moo nekk di Bougane am na lu rëy lu jóge ci moom moo tax nee na ko Bougane ay wax maam Seynabou Seck mooy sama waajur bu jigéen de kenn mënu koo dindi mais yow Momy Bousso Seck da nga ma taxaw ni waajur bu jigéen di taxawoo doomam Bougane mooy wax je n'aurais jamais imaginé que cette maladie silencieuse sournoise et tueuse ruinerait donc la vie d'une femme aussi sublime et magnifique que toi jàngoro joo xam ne nii daanaka kenn xaaru ko woon te moo ne dund naax moom ñaataat juróom-ñeenti at demoon ba am ci yaakaar jàngoro jooju tey moo ko yóbbu tu me laisses orphelin de ta présence utile protectrice et opportune ndax lu doy ni bu jógee ci yow fa mu manqué la na mu la jige woon ak liggéey bu am solo ba nga xam ne doon na la ko def di la ko taxaw Bougane wax ba tey nee na que j'étais ta priorité wax na ko ci témoignage yi nee na que sa yitte yëpp man la woon buñ la gisee si mbeddam bi boo jaru ñuy laaj foo jëm sama yitte ngay dox ton seul et unique choix man la woon benn choix nga amoon man la ba tànn jotee da nga maa tànn ba matale liggéey bi jotee da nga koo matale ba dem jotee it dem nga ci ni mu gën a selle mu ne Allah m'a choisi en te mettant sur mon chemin il y a 17 ans kon def nañu 17 ans ñoom ñaar ndeysaan nag yàlla mi la teg ci man bi la booleex man yàlla mi la booleex man noonu kooku am ma fayam dëgg la ndax jëmm ji mu tànn boole kaax man nee na nag femme du monde femme d'Afrique femme du Sénégal genou à terre je vous demande pardon d'avoir découvert avec la maladie de maman Momy l'amplitude et la plénitude de vos charges parce que nag nit ki bu mu dëddoo ci ngay gën a xam lan mooy njariñ bi la nga xam ne moom la doon joué rôle bi mu doon joué nee na Momy dafa dem mu doog a xam jigéen ñi lan la ñuy def ci biir kër yi charge bi nga xam ne ñoom ñoo ko amee ci biir kër gi soxna su baax day fexe day jël borom këram def ko priorité réussite borom këram mooy nekk yitteem sa lay xëy si lay gont te sa lay fanaan it ay doomam nekk si jàmm sa lay xëy sa lay gont sa lay fanaan mu ne charge boobu weesu na sax say borom kër waaye sa njabooti borom kër it nga xool saa su ne nan la ñu war a mën a bëggee ci yow nga war a mën a di liggéey ngir sa borom kër it nga mën koo jàppale nee na loolu yëpp dafa dajoon si Momy Bousso Seck Bougane wax ba tey de nee na ko nag dafa am loo ma sasoon 2018 ba may tàmbali nga ne bu ko wàcc mukk ñii nga taxawee ngir fekk ji askan wi ne da ngay dem pour fekk ji sénégalais yi waxtaan ak ñoom séddoo seen coono bu ko laajee nga jiite réew mi ngir taxawu Sénégal nee na loolu bu ko wàcc mukk nee na que loolu nga ma sasoon tey jii du ma ko wàcc mukk maa ngi lay ñaan fa nga nekk sa wetu suñu boroom ndax njott bu rafet am na nga may ma delluwaat ci terrain politique bi ngir mën a mottali sa yéene Momy Bousso Seck moo nekkoon lan na Bougane jige askan wi jàppal leen li mu ko woowee séddoo coono yi
lii mu sumb di présidentielle yi mu demee si moom ni mu ko bëggee woon nee na ko nag saa bu ma jaaxee dama daan gestu yow laay gis mësuma bind posté te fekk liiroo ko corrigé woo ko lu ma mën ci wax jàppal ne kon déglu nga ko ba pare ma doog am fit wax ko kon nag dama lay ñaan nga may ma delluwaat ci terrain bi mu ne bu mu leen jaaxal ndax programme am pàcc wu yaatu la ci jagleel jigéen ñi pàcc bu yaatu la ci jagleel jigéen ñi donc Bougane Gueye Dany boo liiree texte bi daanaka dama si jukkiyaas lëf rek mën nañu wax lépp tey ji ku ko liir sa xol tooy donc waxee na xol moom Bougane ci kii nga xam ne mooy Momy Bousso Seck ñu ñaan ku si nekk fa nga nekk jamono ji nga ñaanal ko parce que mooy li yëpp solo boroom këram ñaanal na ko xel dal na donc ñaanal leen ko bu leen ci tàyyi ci foofu ngeen nekk ku si nekk ak fa nga nekk ak sa la nga gëm ñaanal leen Momy Bousso Seck nga ne Asma. Moi j'ai aimé cette partie où il dit 40 jours sans toi c'est une éternité. Je me croyais fort, je me croyais grand, je me croyais puissant. Tu m'as tout donné, ton amour, ta grâce, ta douceur, ta convivialité, ton engagement, ton savoir-faire professionnel et ton savoir-être. J'avais ta compassion à chaque épreuve vécue dans l'intimité de notre si fusionnel couple et ta générosité sans faille. Tu as su garder mes secrets, protéger mes biens, porter et éduquer mes enfants. Tu m'as enlevé avec beaucoup de persévérance l'orgueil mal placé des hommes. Très bien. Ça c'est fort. lu jóge ci xol lay dem Bougane li muy wax nii ci xol la jóge donc ku ko dégg sa xol lay jubal directement donc jigéen ñi ñuy teewlu ngeen am ay borom kër fexe leen ba am gërëm ga nga xam ne Momy Bousso Seck mi am na ko seede bi am na solo trop jigéen ñi di sëy xam leen ne dañ koy faral di wax borom àlluway diis yi seede borom kër de lu am solo la si ñaan sa caabi àjjana mi ngi sa tànki borom sa borom kër wala ci loxoom donc fexe leen ba seen borom kër kontaan ci yéen amiin amiin El Hadj sànq bi léegi moo ngi def ñaan mi ngi ñaan nañ ko fi daawal waay loolu moo ci am solo ah te xam nga heure bi dafa baax parce que mag ñi dañuy fajar gi voilà dañuy wér daf lañ di fekk seen sijaada dañ ko ñaanal yàlla ku jarañee la ñun ñii ne fi de leen na xamal naa la ko ñuy dund nii moom i daal xam naa ne ko jarañee la jar na ñee de xam nga Aline saxaaba la nekk mbokk yonent bi mu jël sa turandoo Faatumata bintu yaa Rasulullah jox ko moo tax dama xool nii texte bi sama xel ne yar ci loolu wallaahi Chérif Xataab sama rakk ne ma doom ji daa ñëw wax gën gi mbindeef ne ko sa waa ji ak a tàng daay la dugg na fii génn fi mu ne ko rek mu ne ko mbaa merloo woo ko déglul de bàyyam ne ko mbaa merloo woo ko Faatumata bintu yaa Rasulullah ne ko waaye mujj na maa baal papa ñu ne ko alhamdulilahi rabbil alamin Faatumata bintu yaa Rasulullah wax bàyyam ne ko waaye baalu naa ko lu tolloog juróom benn fukki yoon ak juróom-ñeent 69 fois ci 70e bi la ma baal mu ne ko santal yàlla bu la baalul woon boo dee ci diggante bii la may nekk sa bàyyi safara nga jëm ci yàlla borom kër ak kay kàddu yu mel nii ku ko jël jagleele ko sa soxna kooku nitu àjjana ma liiree texte bi léegi ci xissa boobu la sama xel mi dem moo tax ma ne la kii daa jarañee moo tax mu ne ci buntu néegam dafa bindoon bienvenue à Firdawsi le monde de MDG Momy Dany Gueye tey en tout cas waajaloon na boppam ba dem waajal sa bopp weesu ngay dox ci lu baax te xam ne lu baax loolee ëllëg moo lay fekk ji yàlla nañu am ñun ñëpp ñun ñi sëy seede bu mel nii dafa am solo seede Abdoulaye Ndiaye mu ngi nekk DTV moom it mi ngi seede Momy Bousso Seck mi nga xam ne nee na kuy njiitu entreprise daanaka war nga roy ci moom Abdoulaye Ndiaye DTV la nag sama waaj bu baax mu ngoog le point actu daanaka daf si ñëwaat 40e jour du décès de Momy Seck Bougane dévoile ses contemplations en tout cas lu mu ci bind tey ji ñaan nañu ñëpp nañu ko dem jëndi tribune daal di koy lire mu ngi ci point actu également
ndax am jàngat la te borom kër bu nekk war na ci roy waaye it jigéen ñi nga xam ne am nañ borom kër mën nañ ci roy. Malgré la douleur que tu m'as donc cachée, tu te battais pour m'offrir ici un sourire. Bougane Gueye Dany ci ay témoignage am ba tey li des ci actualité bi nag point actu daal dina si ñëw retrait des enfants de la rue l'opération a-t-elle été bâclée en tout cas démb jot nañu ko waxtaanee mu mel ni it Fatou Diané craint-elle à la plénière de l'Assemblée nationale la colère des députés sur la problématique du retrait des enfants de la rue quel que soit Alpha jàppaleen ne kon xale place am du mbedd mi xale place am du yalwaani xale place am ca kër ga la xale place am sa école ba la donc quel que soit Alpha opération bi xam lu ñu ci jublu mais lu am solo la xale yi nañ leen jële ci mbedd yi ndax foofu du seen place nañ ci bàyyi xel bu baax lu am solo la ñu jàll ba tey ci yéenekaay yi le mandat daal dinay ñëw le mandat dafa ñëw ci imbroglio la ko tuddee entre l'ancienne Sénat et la direction générale des élections Abdoulaye Sylla fait la pédale douce en tout cas yéenekaay bi daal dina ci di 40e jour yi également ñëw na ci demande de report de la présidentielle professeur Ismaïla Madior Fall clôt un faux débat ndax moom dafa jàpp ni toog fi ñu toll nii ngeen naan nañu dàq élection yi loolu dafa ridicule daanaka loolu xel sax waru koo xalaat moom ki nga xam ne moom mooy Ismaïla Madior Fall daal dina ci wax ci yéenekaay bi ñu jàll ba tey l'enclume si la yéenekaay l'enclume donc des faux frères ndax Amadou Ba fu mu nekk ni daanaka moom ay ennemis ci biir APR la ci biir Benno Bokk Yaakaar en tout cas jafe-jafe yooyu mu ngi koy dund Macky Sall rappelle le bon donc infrastructurel jamono ji ma nga ca Kédougou moom njiitu réew mi président Macky Sall les assurances du président Abdoulaye Sylla jëm ci sur le cas Ousmane Sonko nee na dinañ sëgg ci dossier bi on consultera les dossiers pour appliquer ce que la loi prévoit en tout cas moom xel manees naa dal mu njaay si sa ñu ngi ko ciy dégg nee na xel mën na dal en tout cas ñoo ngi xippi suñuy gët di xool ndax di ngeen appliquer li loi décidé ndax nag décidé war nañu juge Faye dafa décidé kenn appliqué gu ko ñoo ngi xaar moom mi ndax dinañ appliqué la loi wax am déet li ci kanam raw li gët Walf Quotidien attaque contre le candidat de Benno Bokk Yaakaar APR premier adversaire de Amadou Ba yéenekaay bi daal na ci dikk kon nag ñoo nekk ay jafe-jafe léré laalaay sa Fall jërëjëf nee na trop émouvant pare wuñ de kan Amadou Ba pareegu ñoom. non ñoom ñii. ñoom waa APR. yii ñuy wax yëpp ay Bibi Baldé ak ay Souleymane Jules day am ñuy gën a génn. aj du fi am de. am Ndiaye andi Diop gi. bëgg bëre bañ bëre. hey. jamono jooju Anta Babacar Ngom nee na bëre rek lay def moom pare na. démb moom door na tournée am foofee nga xam ne moo di sa usuy ba mu demee sa usuy roi bu usuy ak ren ba ak yeneen ñi nga xam ne ñoo fa am ay ndombal tànk. ña nga fa woon moom Anta Babacar Ngom en tout cas ba mu demee teeru nañ ko ni ñu ko war a teeroo am na fa ay dige yu mu fa wax nee na maison de la femme am na xemmemteefu def ko fa maison de la femme et des enfants waaye it pôle économique sa diwaanu Casamance dana doon lu baax ndax dana yëkkati koom gi ndaw ñi dinañ ci amum xëy Anta Babacar Ngom ci présidentielle yi comme nag mu ngi dans le sud du pays parce que ne doxal li ñu naan xale baa ngi nii donc xale bi daal moom démb dama ko fàtte ci ñu nekkoon sur le terrain. waaw moom mi ngi sur le terrain. Anta moom na bàyyi suñu pauvreté bi mu teg AS laa wax. Anta moom. Anta mi ngi ci terrain bi. mi ngi doxal moom. waa terrain bi mi ngi doxal. mii laa ko rusee de mais na bàyyi suñu pauvreté bi mu teg AS. mais dafa dund pauvreté moo tax ñoo xam ne sa waay ok am na ñoo xam ne bu ñu xëyee. yéen a ngi ci journaux yi te tous les jours ils sont à la une des journaux. te walaay passé wuñ VDN gi. moo yow dañoo am carburant bu doy. tous les jours am na ci ay candidats yoo xam ne jëwuñ tudd seen tur. chaque jour que je fais à la une des journaux man xaw ma nu ñuy arrangé woo mais dama ne la même buñ te sëylee sax nga gis leen ñu def seen photo wala coalition bi ñu bokk ci boppam bu ñu indee ci ñoom seen photo la ñuy def. 600 milliards pour Kédougou. ay communiqué rek waxoon nañ fi lu ëpp 600. bon dañ ko àndal. politique terrain la. politique terrain la. mos. Anta mi ngi ci terrain bi day sax. demal de gëm ko rek terrain bi rek. mooy joxe résultat. terrain mooy fay. développement. waaye liggéey rek. ndekkee na fondé ni ñun. waaw. na bàyyi pauvreté. lekk bañ a dugg comme ñëpp. non xaw ma moom ndax moom dund na pauvreté de. waaw mais ñi ko moom nee na dund na pauvreté. waaw ñoom suñ ko ñu leen dëkkoon boo de 3. dëgg la kon. géej waay. waaw avant bàyyam di dem Malika. waaw ñi ko dund moom.
déggoo ma de. mais moom laa xamul ndax dund pauvreté. moom dund na ko mais moom laa nee na dund na ko ak dund na ko. non dama ne. moom nee na mais moom seen waa kër. seen waa kër ko. seen waa kër papam ak yaayam. xam nga temps yàgg yee bu ñu la waxee kaay tukki. waaw. ngan di événement la doon nekk. mais moom bàyyam année bi ñu ko njëkkee wax ne ko kaay tukki. dafa bañ. dafa ne da koo bëgg a jëndee ay nen mbokk yi di ko rey. ndeysaan. Ah, voilà, ça c'est le cursus et le parcours de son père, ça n'a rien à voir avec son parcours. mais Mbodj 3 lañ jóge bi ñu demee Malika noonu ci àll bi fii ñu nekk nii tey. Voilà. ay sondeel ak yooyu la papaam ak yaayam nekkee woon foofu noonu. ak lampe pétrole ak. Anta nee na moom yeew mu nekkoon animal de compagnie yeew. mais moom en tout cas daal seen famille amoon na possibilité am nationalité canadienne n'est-ce pas. non man daal nee na Sénégal moo ma gënal. mais c'est facile au mais Canada. loolu au moins. man daal nañ ko ko nangul. Au Canada, c'est man daal facile. xaw Au ma bout de 3 ans, mais 3 ans 5 ans ak 10 tu as la ans nationalité. amoon na possibilité daal xaw ma liggéey fa jàpp ñàmburam. xaw ma ndax sonn na waaye famille moom. 600 milliards. Waaw. ca Kédougou. It's high time. waaw 600 milliards ca Kédougou. moom wóoru en tout cas loolee lañ fa wax njiitu réew président Macky Sall. kii ñu continuer dem ngay. 600 mi ngi sàkku ci entreprise yi nekk foofu ñu gën a dugal seen loxo ci dëkk ba ndax dëkk ba nag Kédougou normalement am na lépp waaye nag ñoo gën a ndóol. nee na leen yéen dugal leen seen loxo ci dëkk bi ngir mu soxale. waaw moom mii ndeyu mbi ligi na. le secteur privé national bi na. yow seen jooni yëpp tëj na. jugeel ci ñu dem ci Odia. non tey xam nga tribune dafa jël sunu kii ndax. oui hommage bi ñuy def info bi nga xam ne. wax fa dëgg léegi cumbukaay Amadou Ba. Ismaïla Madior Fall sama bokkum tëngéej bi fu mu nekk moom mooy yor cumbukaay yi Amadou Ba mi nga xam ne ku nekkaa nga koy joxoñ xam naa li tali Kédougou yi la ku nekkaa nga koy joxoñ Bibi Baldé Souleymane Jules Nanda Diop ña nga ca ku si nekkaa ngay joxoñ baaraam di wax sa position lu mu ci manti doon Amadou Ba fu mu nekk nii dafa bindoo ni tama ñu ngi koy tëggee téeméeri boor ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar. lu gën a fës ci bopp xibaar yi Mame Mbaye Ndiaye. installation démb membre yu Sénat 12 lañu en tout cas nee nañu nag ñoom mission bi ñu teg seen loxo daañu def seen kéem kattan ba matale ko président bu yees bi jël na engagement ne kon dana traité mboolem daanaka dossier bu nga xam ne tegu na ci table ji ak bu mu ci manti doon daañu waxtaanee ñaxtug liggéeykat yu administration sénégalaise bi mobilisation la ñu woote démb takk ci ay morceau yu xonq ña nga woon sa sphère ministérielle bu Diamniadio lañ doon sàkku bokk na ca généralisation jëm ci ndàmpaayu dëkkuwaay yi waaye ay prime de prudence la ñu ko tuddee ci war ko jox chauffeur si ak yeneen ci ay jàmbat dañ demit Datel village la bu féete sa commune bu Ngayoxem diwaanu Fatick askan wala ñu sàkku moo di courant naka noonu it ak poste de santé ndoxum ñaxtu la ñu woote nee nañu nag comme kenn faalew leen bie boo ñu xam ne du ñu nangu benn politicien daal di fay dikk ngir battre fa campagne daañu ci ànd ak Abdoulaye Diagne ci bii la jotaayu xibaar tàggat yaram li yéene kaay xëy de xëñ moo koy ndar képp faram fàcce gi ñu ànd a Cheikh Simon Faye El Hadj Ahmed Aïdara ak Mamadou Fofana. Voici Trafic News. aywa Papa Alé Cissé maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay Asma Khadija. oui fan nga nekk Papa Alé. Voilà, merci beaucoup Asma jàppal ne des complications en a pu finir vous attendent actuellement pour wati nga xam ne ñoo bay ko du côté de Ngor jaare ko ce fond de l'échange de la foire wala saa ngeen bay ko foire si boppam en partance vers Patte d'Oie foofu la dafa saturé complètement jafe na pour ngeen jaar fa kon nag